أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله الكريم الباهي القديم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. yéen mbokki jullit yi, man Serigne Fallou Kane maay waxtaan ak yéen ci lu jëm ci mbirum istixfaar. ma tuddee ko istixfaaru muhammadiya. istixfaaru muhammadiya mooy mën a ànd ak xaqiqatul muhammadiya, ndax istixfaar yëpp baax, salaatu ala nabi yëpp baax, waaye bu ci nekk ak la muy dëppool ak nañ koy defee ak fañ koy jaarale ak niñ koy composé. ndax ñu bari dañuy laaj ci alif firdi wi mooy alif gu ñuy xasaf ak guñdul xasaf. yooyu yëpp lu ci nekk dafa am lu ko war a jóg, boo ko waree indi ak boo ko warta indi. waaye waxtaan wi dañuy bëgg mu simple ba ñëpp mën koo jëfandikoo, moo tax yu bari duñ ci mën a egg. day technique bu ëpp ndax man damay produire. incha allah léegi maanaam istixfaaru muhammadiya, lu tax ma tuddee ko istixfaaru muhammadiya mooy dëppoog xaqiqatu muhammadiya comme ni ma ko waxee woon ci tàmbale bi. lu tax mu dëppoog moom mooy dama jàpp ni istixfaar ba gën ci istixfaar yi mooy li suñu borom wax ci alquraan karim, in tastaftixoo sabxiina marra. bu ngeen jégaloo seen borom juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 mooy juróom-ñaar fukk. lim bi nag moo ci am solo, waaye istixfaar goo indi su boobaa baax na. astaxfirullaha moo ci gën a simple, wala astaxfirullah alazim boo ko attane. sabxiina mara mooy 70 fois ci arab. li tax ma tuddee ko istixfaaru muhammadiya mooy 70 yi juróom-ñaar fukk, soo ko darboo maanaam multiplier ñaarta ci olof ci turu muhammad di 92 dëppoo juróom-ñeent fukk ak ñaar, day doon 70 fois 92. xaaral ma calculer. 70 fois 92 moo lay jox 6440. 6440 mooy juróom benn junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk. 6440 bu dee niñ koy waxee ci arab si bu su boobaa day compliqué, du gudd bu ëpp. ñi ko xam ñoom xëy na ñu defaat ko jaarsi. ñu mel ni ñoom seen Abdoulaat sama rak sëñ Abdoulaat Gédé. 6440 yi dangay gis ni 644 la yu ñu wërale zéro yu zéro topp. 644 yi mooy ismu jalal. moom sàqakoon xalaaxoon yasu waxtaanoon nañ ci ba noppi, ku nekk ni ko indee, waaye gu Sëñ Tuubaa gi indi woon naa ko. way na si baabu arzaax ak boo xamante ne sayfu la. sayfu nag bu ñu ko waxee moom mooy xam lan sa jublu, ndax ku nekk ak sa sayfu, ku nekk ak na nga koy utiliser. utilisation yi moo dul benn, ndax sayfu day firi jaasi. Sëñ moom xeexut bay yori jaasi, ndax sindiir sax am na ñu koy firee jaasi, waaye lam sa jublu moog rasulullah ak yàlla ñoo koy xam ak nam koy defee. ndax moom jihaad ki la woote fi sabilillahi, waaye nam koy defee day wuuteeg ñeneen ñi. jaaroon nañ ci bu yàgg-yàgg, dootuñ ci jaar ndax mbind mi ñëpp nga gis fi mu ne traduire nañ ko si làkk yëpp, anglais, français, arabe dañuy fàttale. kon 6440 yooyu mooy istixfaar yàlla wax ci alquran, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def. musu cee weesu 70. nga gis ni mu simple. 70 ba tey day dëppoo kun mooy sunu sant. kun maanaam le pouvoir de l'être mooy sama sant. qu'il soit gi moom ni yàlla lay neex wala mu bañ koo neex, allahu alam. nga gis ni 70 fois 92 égale 6440. 6440 istixfaar boo ko waxee
am nga njéggalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kàttanu yàlla. kon ñu delluwaat nga gis ne kon 6440 lay jox dëppoog junni ismu jalal yoo xamante ne multiplié nañ ko ci 1000 ci junni. loolu kenn xamul tiyaaba ji ni mu toll. tiyaaba ji bari na, suñu borom dana si jéggale bépp bàkkaar, ndax loo si jéggulu donte bàkkaar la boo defoon ba rasulillahi dégg ko ba mu yekk ci siditu joo, boo si jégguloo suñu borom dana la ko jéggal. moo tax ñu koy génne di ko def àddiyee Sëriñ Asan Buso sunu maam ci màggal gi, ci màggalu suñu Mbàkke Buso gi. nga gis ni kon 6440 yooyu mooy dëppoog li suñu borom wax ci alxuraan in tastaftihu sab'ina marra. su ngeen jébbuloo suñu borom juróom-ñaar fukki yoon kat la ci des xeloo koy yàggale. ñun nag ay jullit lañ, ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy jaar, moo tax mu tuddee ko istighfaaru muhammadiya, ndax sëñ bi loolu la jël digle ku tedd ki fa lay jaarale ay mbiram. ni boo ko darboo ci juróom-ñeent fukk ak ñaar dalay jox 6440, juróom benn junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk. loolu nag mënees naa ko génnee noonu mu leer, ndax istighfar ak salaatu ala nabi moom lu ci gën a mën a leer baax na, ndax moo am njariñ ci jamono ji, moo ëpp njariñ ci li ñuy génne. noonu lañ ko mën a junjee ku ci ne fa sam xel toll noonu nga koy déggee, noonu nga koy defee. la cay topp sa diggante ak sa borom lay doon. ñi nga xamante ni min nañ li ñuy wax talzam, maanaam duplicateur loo xamante ni day ful comme ça, maanaam boo ci defee benn am ci yu bare, loolu sañ naa koo joxe ci istighfar, ndax istighfar lu mu gën a bëri gën a baax, salaatu ala nabi lu mu gën a bëri gën a baax ci boo ko attane. moog laa ilaha illallah sax moo jara gën a bëri, danañ ci def waxtaan, ndax moom àndut ak rawxaan. istighfar am na yu ciy ànd ak rawxaan, salaatu ala nabi am na yu ciy ànd ak rawxaan, ak yeneen yu ñu dul mën a tudd. kon buñ jógee ci istighfar ak jàmm, bu neexee sunu borom mën nañoo indi waxtaan ci laa ilaha illallah, def ko àddee Cheikh Ibrahima Fall. nga gis ne kon istighfaaru muhammadiya lu am solo la. bu dee niñ ko sañ a joxee ci talsam, boo ko defee benn yoon nga xam ne su boobaa benn peru course goo ci xëcci da ngay am 6 millions 440 000 mooy doon téeméeri peri course yi day doon 6 millions 440 000 nga xam ne kon boo ko diviser si téeméeri per yi da ngay am 64 400 istighfar. kon su boobaa benn peru course boo xëcci am nga 64 400 istighfar. bu dee course téeméeri per nga yor comme niñ ko xamee, su boobaa da nga am 6 millions 440 000 istighfar ci benn jotaay bi nga toog. loolu nag am na njariñ ba tax na talzam bi su ma demee bay bindaat brouillon bi danaa ko ci dugal, ñi lecture soxal mën koo lire. xëy na bu ñu demee ba am site internet boo xamante ni du doon site bu ñuy fayu, bu ñuy jàppalee nit ñi la, yu mel nii danañ ko ci mën di dugal tamit. su boobaa comme niñ ko defee ci suñ chaîne YouTube bi nga xamante ni dañ ciy dimbali ñi xam-xam ñor, muy chaîne non monétisée à titre gratuit, di si sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa mu tedd mi. waaw kon jumaa jaa ngi woote, dañuy yemale fi waxtaan wi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. wax ji lépp nag li koy valider mooy boo demee ca sourate Nuh di nga dégg suñu borom naan istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum
yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Aaya alquran boobu ma ngi ci suur Nuh aaya numéro 10 11 ak 12 mooy fi suñ borom naan di leen jéggulu seen borom ndax moom kat lépp loo ko jéggulu dana la ko jéggal. am jéggalaakoon la maanaam di ko tooñ di ko jéggulu ci turam yi la bokk mooy xafaar lépp loo ko jéggulu mën na la koo jéggal. aaya boobu boo ko xadadee boo koy xadat nag doo ci boole fa xultu istaxfiroo gi ngay tàmbalee ba ca anhaaran. aaya numéro 10 11 12 fa xultu gi doo ko ci boole istaxfiroo di leen jégalu rabbakum moom seen borom innahu nag moom kat kaana nekk na xafaaran am jégalaa kon. day gis ne boo ko xadadee 6440 la lay jox 6440 yi nga xamante ni mooy dëppook 70 dikkun fois 92 turu Muhammad bi lay tolloon. gis ni kon loolu confirmation la ci muy lu wér loo xamante ni li ñuy wax ci lañ koy basé ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jaar ci moom alquran da koy validé te istighfar 70 la ci daan def bis bu ne. yow mi jullit nag nga xamante ni ay mbiram say mbir ci moom lay jaar en tant que musulman istighfar gi may joxe dana baax ci yow moo tax ma tuddee ko istighfar muhammadiya